البكاء على سادات ماي بغوي تيجي ما وي في waaw asalaamaaleykum mbokku internet Légende TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal di nuyu képp ki nga xamante ne rek yaa ngi safoo la Légende TV ñu ngi lay jaajëfal di baal ñëpp ak waaye di baalu ñëpp ak ci tardement bi nga xamante ne def nañ ko avant ñuy ñëw fii di nuyu aussi ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi safoo alxuraanul karim ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñu nar a dalal ki nga xamante ne ndaanaan bu mag la ndaanaan bi nga xamante ne yàgg na lool ci jàng xasaayit muy Serigne Assane Ndao Serigne Assane Ndao nag mu ngi dëkk fa nga xamante ne mooy Kër Samba Kane sa Bawol la bokk waaye après Touba Toul la dëkk waaw Serigne Assane Ndao nag nekk ki nga xamante ne yàgg na lool mu nekk ci jàng xasaayit yi ñu bëri ràññee nañ ko si waaw di tàgg Serigne Touba waaye di jàng xasaayidu Serigne Touba ak alxuraanul karim daraja bee booy mu am ci jàng bi nag moo waral tey ñu seetsi ko fekk ko ak ay mbokkam vraiment mu nekk lu rafet li nga xamante ne vraiment am na solo bu baax a baax xanaa rek dañuy tàmbale émission bi vraiment di ñaan ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ngi seetaan la Légende TV émission bi di ëttu jàngukat yi di leen ñaan ngeen abonné parce que loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne moom mooy jëmal émission bi te loolu moo koy jëmale sa kanam waaw di leen ñaan ngeen abonné ci Légende TV ngeen bës cloche de notification bi sans oublier de partager le lien sëñ Assane ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. waaw sëñ Modou noo ngi lay delloo ziar bu baax a baax di la ñaanal suñu borom defal la tawféex noo ngi ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba yàlla na ko fi suñu borom doole yàggal te mu ànd ak wér ba ay yéeneem ak ay naalam ci toolu Serigne Touba bi mu defee ko nu mu ko soobee te ànd ko ak moom noonu lañ koy ñaanal baax suñu buntu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké ibnu Serigne Modou Bousso Dieng yàlla na ko suñu borom doole yàggal moom it ba ay yéeneem ci liggéeyu maamam bi sëñ Fallou ak waa juróom boo sëñ Modou Moustapha Mbacké Fallilou suñu borom àggale ko te ànd ko ak moom. ñoo ngi saare bu baax ñi nga xam ne ñëpp ñoo ngi bàyyi xel émission bii di ëttu jàngkat yi da ko commencé ci suñu kilifa yi toog ko ci mel ni Cheikh Awa Balla Sarr mi nga xam ni moom it jàngkatu xasaayit bu mag la wax dëgg yàlla di sunu mag ñu dëkk ak moom at yu takku mu def ci ñun lu bari xam ci ñun lu bari nga xam ne émission bi moo waral sax mu jógee ba Kër Massar ñëw fii ngir suñu jëmm toog daal di fas yéene assisté ñu gis jëmmam di ci bàyyi xel bu baax a baax ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex di ziar Serigne Baba Badiane moom it suñu mag ji nekk ñun fii ci Medina nga xam ne mooy ni ma koy waxee saa su nekk rek moo ma njëkk a jox micro fii ci Medina kon mën naa ne bokk na ci ñi ma def ab jànkat fii ci Medina moom it léegi laa ko woo rek mu sol mbubam ñëw ndax ak woyofam ak baaxam bu ko neexal ni moo ñu mag fopp waaye mu bàyyi léppam ñëw moom it fas yéene teewe jotaay bi nde ay kilifa dal yoo xam ne ñun suñ leen dee gis rek dina bari sax yoo xam dañ koy bàyyi xel bu baax gën a waggar suñuy kàddu moo waral ñu wóole ñëw toog fii ak sëñ Abdou Sarr mais ñi nga xam ne moom it sama rakk la ñuy ànd ci xasida yi moom it wax dëgg yàlla léegi ci suba laa ko xamal ko ni ko dafa am benn site bu may seet si bëgg naa nga ñëw kër ga ñu ànd ko moom it léegi mu bàyyi léppam ñëw te ku ne xam na ne jàmp na di saare soxna Dégeen mi ñu dëkkal maam Dégeen bay suñu jigéen moom it wax dëgg yàlla démb tey suba laa xëy wax ko moom it mu war a ne ci waañ wi defar xéwal yi mu suñu dëkkandoo bu yàgg na yàggut waaye boo fi ñëwee sax da nga jàpp ni xamante bi ëpp na fukki at te xam naa ñaari at jàpp ñett lay war a tollool ñu yaatu fi lool ba mel ni ku ne suñ kër moom it ñoo ngi koy siyaare di siyaare borom këram Alaaji Daam Mbay moom it Alaaji Daam Mbuub moo ngi koy siyaare bu baax moom it nit ñu baax lañ wax dëgg yàlla ñu neex a nekkal sax ak sama mag yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii ci Medina ak jëwriñ yeeg kilifa yeeg ko ci mel ni sëñ Modou Moustapha Diaw si suñu jëwriñ di suñu kilifa sëñ Daam Jaxate alxuraan ñu suñu wëllëre yu yàgg
ñoom it duñ wax dara te tudd leen ndax dafa yàgg kóllëre gi moo yàgg ak sëriñ Baba Diaw suñ jëwriñ ak sëñ Modou Ndiaye ca Touba ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare ak sëñ Goot Bal mi nga xam ni mooy jiite daayira sunu sëriñ sëñ Mourtada fii ci Parcelles unité 26 ñoo ngi siyaare ñëpp daal bàyyiwuñ kenn ba kàddu gi del si waay incha allahu rabbi. macha allah am na solo bu baax vraiment Serigne Assane Ndao vraiment ñu ngi kontaan bu baax ak présentation bi vraiment kii la gën a miin bu baax a baax Serigne Assane xanaa dañuy tàmbale rek. ci li nga xamante ne moom la Olof Njaay di wax saxaar bu jubee gaar faaw. dëgg la Serigne Assane ñu ko rek xam ana lan nga indi soppe yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم يا الخادم من بالذي رمت منا كتاب عزيز سب دري لدن هنا للخادم من بالذي رمت منا كتاب عزيز سب دري لدن هنا باشرني باخ أناجي وحده بذكر حكيم جاء به مرسل سنا ما الله مسبل فيد مع رودي عبا مكابدتي سيطان هو الإنس والجن إلى من له كليتي خط وجهات مدادي وأقلامي وقد كان لي منا يخاض علوم الخير بربي معلمي إلى كالكلي فيدا يري اللذ والمحنى صاري وأعوامي خدت خير طاعة لمن بتوالي في حداما بها يخرى تواصل أقلامي لله عابدا بلا خلوة والله أبخى كما أخنى هديات ربي خادت الأجر والرضا إلينا كما خطي يبى العمر والمخنى وآيت علوما نافعات بلفظكم ولي خاد ربي خير سيد عن الحسنى فمالكي ما ساءني قبل رؤية أسرت له عبدا خديما لسي الأسنى
badali ya anallah la rabba khairahu wa anna rasulallah ifa khalwara usna katabtu wa inni kirul lastu sastika wa anni ma masa anillahu ishanna ila dukhulil jannatu lati wuidal mutakhona bila makrin wala fatin wala ajrin wala kadrin wala sa'in yasu'uni aw yaduruni fi shay'in amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Sëñ Tuubaa. Masha Allah Sëñ Assane am na solo bu baax. yaram daw na. vraiment yal na Yàlla nangu ñaan yal na Yàlla. amiin amiin barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Assane bu ñu tuddee ci nuyoo bi bu am solo boobu nga xamante ne moom la def. dañuy continuer rek ci waxtaan bi. li war a doon géetaay bi. Sëñ Assane bi doon am ci xam fan la juddoo ak fan la màggee fan la jàngee alxuraan. man maa ngi juddoo dëkk bu ñu wax Kaane Ndaw ci boori Tubaatul comme noonu rek boori Tubaatul mooy sama dëkk cosaan fa laa juddoo fa laa dale baat sunu benn baay bu ñu daan wax Baay Moodu Njaay moom génn na àdduna sax yàlla na ko yàlla yërëm te doole ay leeram moo ngi dalal alxuraan ba ab diir ñu commencé doon jàng arab foofu ci suñu wetu dëkk benn dëkk bu ñuy wax Kër Yangaan Sarr moom suñu dëkk daanaka dañ daan sinante ay néeg nga xam ne buñ daan jàng dañ ko daan dox yaakaar naa moo jum ñetti at lañ fa def léegi nag suñu waajuru jigéen daal ñu indi Kër Samba suñu dëkku maam nga am suñu waajur dëkk boobu la jóge ñëw Kaaneen mooy suñu nekk Kër Samba ñu nekk suñu benn maam bu ñuy wax maam war Ceela Kan moo yoroon daara ja nag du woon daara joo xam da nga fay féete boo xëyee da ngay jàng bu wàcc jotee nga dem añ moom doo daawun gont suba rek ngay xëy boo xëyee dem jàng ba waxtu añ nga dem añ subaati ngay ñëw foofu daal lañ nekkandi ba fi mu ne nii daal bu ñu jógee fii sax foofu la ñuy ñibbi Kër Samba waaw. waaw ñu ngi waaw xel day fàttali ñu ngi nuyu waa Kër Samba bu baax waaw ku ci mel ni sunu maam Mor Kan nga xam ni moom mooy borom dëkk ba nga xam ne woy juróom bu góor mooy daara ji ma la doon wax woy juróom bu góor moom moo ko yoroon sunu maam la woon moom ñu ngi koy jox siyaar bu baax nga xam ne moom mooy kilifa ñu sant Kan ak mboolem Kër Samba Kan rek fi ne moom moo fay chef de village moom sunu maam nu ngi koy siyaare bu baax a baax buñ jëlee siyaare waa Kaneen ñëpp rek teg ko ci loxoom day mën a wàcc ak suñu mag ju wax Mortala Kan moom it nekk fii ci Rue 3 di sunu mag moom it dëkk foofu Kër Samba moom it xale fàtt waaye moom la war a jiital sax ñu ngi koy jox wàcc waaye di siyaare waa Kër Samba képp sama mag ji ma nekk këram Pape Touré ak soxnaam soxna Ndey Joom di siyaare xale yaa waa kër ga ak suñu soxna ak suñu yaay fa nekk yëpp di siyaare sama waajur wu jigéen tamit soxna Nogay Kan ak sama mag ji ma nekkal fii Sëñ Assane Ndaw waaw. waaw Sëñ Assane am na solo bu baax a baax ginnaaw bi nga jàngee foofu alxuraan ba nga ñëw Dakar wala avant nga ñëw Dakar nga dugg ci jàng xasaay lan moo la dugal ci jàng xasaay. waaw jàng xasaay li ma ci dugal li nga xam ne moo dugg sama xol ba tax ma bëgg xasaayit Sëñ Xaadim gi mi nga xam ne moom la ñuy roy boobu mi ngi génne Maam Jaara bi boobu ñu ngi Kër Samba di jàng xaaja gu doon ñëw Dakar sax ña xale yi ndaw di jàng bi Maam Jaara bi génnee nag yëf yi am lu mu def ci ñun dañu nekk tout tànk mu am fu mu nekk ci ñun daal donte boobu ñu ngi fa di def yëfi xale comme yi xale yi jaar rek yëpp ñu ngi ci waaye teewut Maam Jaara moom daa génn rek dugg ñu ba yàlla dogal sunu jëriñ ju ñuy wax Mor Thiam Mor Ñang maa ngi ko fàttee siyaare sax moom laa njëkk aw ci njàng ñoom ñi xam nañ ko biñ ñëwee keroog rek Kër Samba fekk nañ ko fa muy jàng da roy Xaadim Géey ndeysaan nga xam ni bu daan jàng kuréel gi sax doo ko mën a jege ndax doo am fitu jege yow ca ginnaaw ngay toog di aw ndeysaan ngir bëgg gi
maa ngi fàttaliku boo xam ni gàmm la ñuy kuréel xam nga kër Samba am na kër Sëñ Tuubaa ñuy kuréel yaakaar naa mawaay bu la woon damaa jógee kër sëñ ba dem suñu kër fekk amoon naa xasaayit mawaay bu ma jëli mawaay bi ñëw ba agsiwaat toog ci ginnaaw kuréel gi di dem ba xam fi ñu toll ma ubbi ba toll ak ñoom ànd ak ñoom loolu tam damaa marqué loolu ma ànd ak gars yi ñu koy kuréel te boobu toog ma ci kuréel ci ginnaaw kër gi laa toog waaye damaa dem kër ga jël sama mawaay ba ma fa am ñëw di ubbi fañ toll ñoom ma ànd ak ñoom kuréel njàng mi dugguma ku teewul ma dem ba ci sama njàng sax mujj na yàq foofu mujj na jàngatuma ndax booba kii bu kii la amul woon maanaam koo xam ne virus bi dugg na waaye tamit koo xam ni boo jàngiwul dañ naan ay boo jàngi bu jiw ñëwee tey nga dee awuma ko woon daanaka dama am liberté daal li yàq sama njàng loolu ci la bokk dëkk baat nekk dëkk bu mag nga xam ni boobu ay xumbuteef dafa daan bari léegi yow comme gone nga jàpp nga ne yow lii xumbutale lii moom da nga war a jàngi sax ngénte am fenn wala lenn xew nga bàyyi fa jàng ba doo dem foofu ne ca laax yaag xumbute ba yooyu ba sama maam sax léeg-léeg dara ñëw kër ga di laajte ba xam man ndax damaa dem suñu dëkk moom kat mu ngi saa bu xëyee ni day jàng si mu leen gëj naa koo gis de ma naan sama njàngal ci loolu la yàqoo ma continué ne ci loolu yàlla dogalee ñu ñëw Dakaaru ba dellusiwaat li gën a sos sunu njàng wax 2002 boobu tam ñu ngi nekk tout tànk sunu kër amal benn ku fa nawetaan Serigne Faye ba dafa taxawal ab daayira nag foofu ci kër Samba bis bi ñu ko njëkk a def waaw koñ bi dañoo génn taxaw ci buntu kër bu yóbbu ñëpp di seetaan di reetaan ndax boobu raar na fa ñu nga gis gars yi rek buñ toog ñi di kuréel soxna yi toog muuru nii booba yow comédie nga koy def nga xam ne man sax dama neen ba jox ma kay bi nga xam ni ku reetaan ma bind la alamaan maa ko yoroon nga xam ne daay rek masa jeex nii lu mat ay ñaar fukki nii da leen di bind ci diw reetaan na ndax boobu tàmmagun ko daal maa ngi fàttali suñu benn baay boo xam ne léegi moom tam yàlla na ko yàlla bàyyi léegi daa taxaw ci buntu bi di ñu xool moom mujj na bi daay bi de demee ba dox bi ko doomam ayee moom bi ñuy jàng daa daano ndax boobu daay dem ba mujj mbooloo mi takku na doomam ayee ko nag ñuy durus ba ñuy kuréel ba mu ñëw taxaw tiim ni barke Sëñ Tuubaa di wax jërë ngeen jëf daano foofu jël ba gars yi may ko ndox ba mu dal daara boobu nag ci lay jëkk téye micro ba mu téye micro bi di jàng di rajas nii maa ngi fàtte ko jaawatu laa doon rajas ma juum ma juumee soxna yi di ma ree ma daa teg micro bi àggalewu ma ko ci li nan boo baree jom rek mën naa ne njuumte googu li gën a tax ma téye micro loolu ci la bokk loolu métti ma nag nga xam ne ma loolu ma wéet mu métti ma wéet di ko méttitlu di durus xasaay di durus di jàng di durus def noonu bàyyi ba ñëwaat Dakar ba ñëwee Dakar nag ma xamante fekk sama jëwriñ ji nga xam ne moom lu ma mën ci ginnaawam laa ko mën a mu Sëñ Xaabaan Juuf war naa koo siyaare bu yàgg sax ndax moom ci ginnaawam laa maneem njàng ñu xamanteet moom it muy dem daayira bu demee daayira bu ñëwee ma dégg mu wax ci affaire njàng bi boobaat maa ngi jàng mécc sama mécc mayuma may ànd ak moom daayira waxtu nekk waaye léeg-léeg nga mën a am genn temps dimanche ñu ànd ak moom dem ñu ànd di dem daayira mujj buñ demee daayira ñu mujj duñ ñu metoo ci kuréel gi de mujj ñuy ñëw ci kuréel gi ndax maa ngi benn rakkam te aw ba yàgg mu commencé da am fekk doon am ay programme si Kër Samba dinaa Korité Gàmmu mu Tabaski dafa am ay programme yoo xam ñu naa ko nag aw léegi mu am foofu benn programme boo xam ni njàng faal ma nga ci ginnaaw Kër Samba mu war koo fanaane mu jële fi aw kat yi dem bi ñu demee keroog maa ngi fàttaliku bi gars yi kuréelee ba kuréel gi fees ba bëgg a toog ci kanamam dana ma doo bu dugg ci kuréel gi la ma wax génne ma ni ma doo dugg ni ma bu dugg ci kuréel gi waaw boobu li ko waral mooy boobu ay gone lañ xëy na bëgg naa waaye mas na ma wax da nga ëppal yow doo mën a jàng da nga ëppal waaye boobu du ëppal bëgg gi ak passif bi léegi moom jàpp na ne man su ma duggee ci kuréel gi dama fay ne di foog di ree léegi mu daan ne ma doo dugg te bi ñuy dugg dama ko waajal bi ñuy dugg ma ne maa ko yor jiitu ndeysaan biñ kuréelee ba noppi
ma ne ko ma dem toog foofu mu déedéet daal di wax keneen koo xam ni ne ko demal toog foofu kooku toog foofu bi muy jàng di jàng xam nga rek bëgg ak fit wi ma jékki-jékki rek ci ginnaaw rek ma sikkar comme gars yi kon ay jànkalan dégg nañ gars yi geestu bi jàng yi jeexee am ko ni ko booy bi de yaa ngi koy sàggane sa booy bi sa rakk ji boo leen téye di nga am aw kat mun leen ñi dañu bëri caaxaan dañuy nekk ci kuréel bi defoo yàlla dogal ñu dem ba 2004 boobu keroog ñi doon ñëw ci bâche bi siraan si ñëpp daanaka ñoo tax ndax boobu ay gone lan te tey leen war a njëkk fanaan aw ko ñun waaye ca la jaare ci 2004 ci bis boobu moom ca la joxe loxo moom waaw ñu def ci passif aw bi lépp jaar yoon maanaam njàng mi mujj dem na ba kuréel man maa ko yor nga xam ne bu jàng sama bakkan laa ci teg daan jàng bët set sa léegi du mën a wax ndax paan yaa ngi dégg nekk ci loolu ba bi mu ñëwee Medina nag xamante rek jàmbaar yu baax yi ndeysaan ma ñëw tàbbi ci daayira jàngkat yi xasida yi nekk Medina ma ci njëkkee dem keroog maa ñëw fekk jëmm ji Sëñ Baaba mi jàng bi ma gisee daa dar gimiñ gi ndeysaan fekk xamante lu jiitu loolu waaye boobu dama woon daayira yu ñaanee rek dama siyaare am ko mu jox bu ko ñaanee mu dugal ma jàng ci noonu daal ñu tënk ko noonu rek ba dellusiwaat ci lay nekk daal ba fi ni daal ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax daal. ginnaaw bi nga defee jaar-jaar yooyu. sa jàng bi exactement carrément. yow bi nga duggee ci jàng carrément. loolu naka la demee ak kañ nga commencé loolu carrément. waa xam nga li ñu naan ngëm-ngëm daa baax ci doomu aadama parcours bi gaaw na gaawut man bis bu ma njëkkee téye micro mu jox ma ko moom bis boobu laa gëm ni ku ma jox bis ma fanaane ko non sama ngëm-ngëm man lu ma nekk dama koy gëm bis boobu laa ko gëm yàlla dogal comme ni ma la wax ba Sëñ Baaba joxee ñu jàng ba noppi daayira bi jeex fekk ñoom ñu ci bari xamante woon ak ñoom ku ne xam bañ bu jaaxee rek waa sa waay da nga maa bett maa ngi fàlle ko ndeysaan Moustapha Sy Akassa maa ngi koy siyaare moom it di jàmbaar lool waa sa waay yow ndekete sa waay da nga maa bett de maa ngi aw rek nga man fekk maa ngi xamante ne suñu mag ji doon Sëñ Xaadim Sey moom maa ngi koy siyaare bu baax moom laa njëkk xamanteel ci Medina jànkat yi ndeysaan ku ñàkk ñaan sax te nungu moom it mu naan leen moo sa waay daa mën a jàng day laaxut dama ko wax nañ dem daayira day lànk man leen déedéet ñu nekk ci noonu yàlla dogal yàggul dara ci laa xamante ne Sëñ Abdou Faye nga xam ne moo nu boole sama mag ju baax kooku nag sama carrière ci Medina moom da cee suyee lu bare bare Sëñ Abdou Faye waaw boo gisee barki démb bi ñu dajee ni ma la présenté nga xam ne kii maa ngi moom du danoo daje ci mbedd yi rek de bu fekkee bàyyi nga xel ni mu la présenté nga xam ni am na lu xew du lépp laati mën a leeral ndax day gudd ma ko sama mag la joo xam ni daanaa boobu maa ngi soog a xëy na xamante naa Sëñ Baaba ñoom ak boobu jaxasoo goo xam ne Sëñ Baaba day jékki-jékki woo ma wala man maa jékki-jékki sax woo Xaadim fu daayira am tey mun ko sàngam ma fekk leen moom nag bi nga xamante may roy Xaadim mu bëgg Xaadim gi mu dégg ma benn bis ñu daje daayira ma jàng ba noppi léegi moom moo jàng sama awa ko daayira bi jéem waaye sëñ bi foo mu tax xaw ma la foo dëkk fii ma ne ko man pour maa ngi dëkk fii 25 angal 18 la moo tax xaw ma la ma ne ko man nag yàgguma fi de xaw naa fa def ab diir waaye yàgguma ñëw seen daayira yi yow da war a ñoo xamante ñu jëlante ay numéro foofu jëlante numéro gisantewul ba benn bis ñu dajawaat place Lamp Silla moom it jàngkat xasaar bu mag la maa ngi koy siyaare nekkan fii ci Medina ñu daje fa waaye soo ay gën a gisee masla moo daarante ñu teg ci ñaari fan xaw ma mu ñëw sama Xaadim Sey mu ñëw place Xaadim Sey ma la wax Xaadim indi ko sama place ñu keroog fa la xaw a yendu sax ñu masla kii fekk bis boobu seen daayira am ñoom tam man ma suñu daayira am na rii 33 angle 28 na nga ñëw wax ma waxtu mi tàmbali ma daal di waaj ma nit xam nga jànkat bu ndaw rek boo ko daayira day yàkkamti ma daal di waajal ko ba nit ndeysaan bi may ñëwee ba koy jub bi ma séenee ndeysaan nii la def dañuy nii gëngal bopp bi kontaan ma ñëw biñ kuréelee ba noppi mu daal di may nuyoo ak mbooloo mi ñu daan teere doon am gënu jànkat présenté ma nuyu la ma ñu ñan ma jox ma jàng xam nga boo soo commencé am jàng rek boo dégloo kase da nga jàpp ne li kase bi lépp da nga ko war a jàng dama jàng ba temps bu yàgg sax nga xam ne lii boo demee ba xam ci nga xam ne lii du yoon ma noppi ñu jox ko mu jàng ñu coloré gi foofu la commencé
léegi damay ñëw sama kër tëdd sax mu fëgg ma ñëw ma kañ dem daayira ma sol yére ma ñëw daayira bi day bari nit nga xam jànkat yëpp dañ naan si ñu la bisimilah sëñ Abdou bisimilah mu joxal sëñ Assane Ndaw ma ñëw toog jàng li may xam def na ko benn yoon du ñaar mënu ma ko lim. Medina moom wax dëgg yàlla bu xam tamit Wolof Njaay dani ragal pété day xañ a wërsëg dafa def sama parcours da ci def am solo ci Medina ci la ma nit ñi commencé xam nag léeg-léeg ki ma njëkk woo wax ma daayira bu ma dama ay daayira dama mel damay war a jàngi ndax koo xam ne da nga naan woote laajte bis nit woo la koo xam ne yow da nga jàpp ne xamul mun la diw xaalim gi nga dama ay daayira bis sàngam bëgg naa nga ñëw ci ma mel ni dama war a jàngi foofu ma rit ndax dëgg rëy ci yow daal ma commencé diggante gars yi gën a minante sëñ Baba ñoom ñi takk sama njëgi nag fas yéene nekk seen awkat ndax ñooy samay kilifa samay mag ba yàgg ma xamante sëñ Cheikh Sarr moom it mu ñëw ñu xamante moom mu defal ma lool ay yoon am na daayira bu ñuy wax raay ba fële sëñ Cheikh Tambédou suñu magu jàngkat maa ngi koy siyaare dem naa fa ay yoon am ñu ma fa àndal leeraluñ ko ni ki day jàng moom it mu may gis rek jàpp ni damay aw gaa yi man it ceel gis moom mi ma jiitu ko fa bi mu ñëwee ñu jox ko moom sëñ Cheikh mu ne ko joxal Assane mu ne ko kii day jàng kon mu ne ko jox ko rek ba pare boo jee pare max la xam nga naan ko ay man naa yooyu moom tunguni du def ñu ne daal ñu daal di ma jox bi ma jàngi ma nopp mu ne waaye yow si man damaa jàpp ne wax dëgg yàlla da ngay ànd ak gars yi di aw rek mu ne ko boo fi nekkat naa la ay man naa mënut sax du am njëriñ mais comme mi jox ko moom it ndeysaan mu sëy lu bari ci sama carrière ci sama di ma xelal defee nii léeg-léeg sax ma bëgg xam nga boo xaw a tàng tuuti rek léeg-léeg bëgg def dara sax moo ma ci dox sotti ma ndox mu sedd ba ma dal lu may dugg ci àdduna bu ma ko njëkk a waxee dina bokk ci ñi ko njëkk yëpp mu def ci man lu bari loo xam ne mënu ma ko leer ci émission yi waaw noonu daal lan kii moom waaw ñu ngi sant sëñ Tuubaa baax xam nga dama ko xoo tënk waaye ñu ngi génn di jàngi ñu ngi amit ay xam nga daayira sax moom mën naa ne kenn du ko dépassé waaye léeg-léeg nit bu may wax la daayira sax danga koy xeeb ci ci kàddu gi daal ndax boo demee yàgg a génn dem ci base fanaane ak comme ni nga wax yàgg a génn jàng première heure wala nga dem ay ngont wala nga ay bis nga dem bis yoo xam jàngkat yëpp dañ ciy génn lu mel ni gàmm nga dem fanaane ko génn da nga dem ba yooyu dootul comme bu njëkk bañ la wooy wax la daayira mu réewan ci yow da ngay dem ba yooyu daayira ba tey dépassé ko dañuy dem nit day am daayira woo ñu wax ñu ko wala cant wala comme ñun suñu biir jàngkat ku mel ne Abdou Faye bisam ba jàng naa ci yàlla dogal naat 2015 laa njëkk a dugg studio def benn CD jamono CD moo xewoon ma def ko CD 2015 def ko daal di koy jaay mu jeex 2016 17 ma duggaat studio son boobu moom defuma ko CD dama ko jàng ba noppi def ko clip 2017 18 19 yaakaar naa 21 ma duggaat studio defaat clip 22 des naa ñeent yaakaar naa ma juum ren biir mooy ñeenteel bi ñett yi yëpp jàng aw waaye bu ren bi dama ko def boo xam ne rajas la man kese bu ci nekk jamono màggal laa ko def bu ren bi rek def naa ko ñeenti clip daal def naa ko. clip yooyu dafa am seen ñi nga xamante ne ñoom ñoo la defal clip di dugal seen plateforme wala yow yaa am ci plateforme boobu. déedéet dafa jël seen defaruma ko maanaam sama benn xarit bu ñuy wax Alaaji Cheikh Gueye mi ngi Lamp Fall yaakaar naa mu jumu technicien yi nekk Lamp Fall yi mu leen jiite moo seen chef ku xarañ sax moom clip bu njëkk bi moom ki ma ko defal ñooñu ñu ngi nekkaan seen TV daanaka sax ndeysaan fayuma ko mën naa ne ndax dama teg dara ci loxoom rek Assane Diop ak Rasoul maa leen ziare ma daal ko yóbbu ci télé yenn télé yi ñu koy teg boobu yaatugul woon waaye bi ma def 2021 yaakaar naa 21 bi boobu moom la ma yàlla jégal ci kàddu waaye boobu moom moo xaw a def effet moom macha allah boobu bi ma ko Alaaji defalee ba noppi dama ko def ci clé man yóbbu ci télé yëpp
yaakaar naa su ma juumul wal fajri laa ko yóbbu yaakaar naa wal fajri kese mboolem télé yi yëpp ñu ngi koy jàllale bi ci des it bu daaw 22 bet noonu laa ko defaat yóbbuwaat ko ci kër yëpp ko télé yëpp ñu ngi koy jàllale bu ren bi noonu. kon yow bu ñu déggee histoire vraiment yow yàggoo dugg si affaire bi loolu waaye vraiment yaa ngi defar yaakaar naa loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni mën naa valoriser bu baax a baax. li nga xamante ni moom ngeen di def. waaw mooy li ma la wax léegi parcours bi yàgg na yàggul waaye mbir man tënkuma ko ci man sama gëm-gëm tënkuma ko ci lii dama cee bara waaye ba yàgg ci soo ko def nangam ndax léeg-léeg sax dama koy xaw a nëbbu du mënu nga wax at mi ma ci moo ko commencé ndax day mel day ci misaal day gaaw daal man xam naa ko bu baax dama koy tënk dama ko ñu koy wax waaye mbir du loolu ndax comme boo xoolee sëñ Tuubaa mi xam lan yaakaar am na ñu mu fekkan ñu baax de waaye bi mu ñëwee lim am ak lim def yaakaar naa kenn defu ko de te du amate ba abadan yow mi ab taalibe bi nag rawat na nga nekk ci xasida yi foofu nga war a teg sa bët doonte sëñ Tuubaa moom lim am moom kenn mënatu koo am waaye wóoroo xaar ñu naan mbir mi saa yi def na ci 20 ans ak 25 ak 15 ans di soog a def nangam parcours bi moom wax dëgg yàlla sant naa ci ndax wax yàlla jéego yi ñu ci def li muy néew nit ñëw na ci ba ëpp ñu ci at wala ñu fekk ci nit te defu ko moom waaw ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax dafa dëgg yàlla waaw. ginnaaw di sant Sëriñ Tuubaa boobu. dañ fay tudd carrément joxe la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا العلي بالمنتخى توسلي علي خير صلوات المرسلين عن الإله ورسولي لا أروم تحولا وليخوض ما أروم وجهت كل لخير المرسلين وأتوسل بخير المرسلين ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله بالله يوسط من جميع المسيئات هو آخذ بكل ناسيات أكرم به ربنا في دفعه خيرنا ما سانا فاندفعه لو سكوري بعد حمد سرمدا ولا يوجه إلي كمدا من إلى سواي ساخا كمدا حمد وشكر بردايا سرمدا والإله هو الرحمن هو رحيم منه لي أمان ما توجه لحيني لي بلا توجيه شيء منه لي وخبلا نفع سيأتينا لخير الله قطعا ولا إله إلا الله الله ربي سائرا وباطنا عيش أكون ساسفين خاتنا
ليس لإبليس علي من سبيل ينو لخيري أبدا مع الخبيل سخاوة إلى سواي تغسد ولسواي من بدر رسد يسوق من له البرايا كلما أساءني في أبد مسلما ترد من قبل توجه لهين إلى سواي ربي الباخي المحين أما الله وأن يلاقي عسى كما ما قبل جاء من الأسى فالبلاء والعذاب والنكد بخيرنا وكل ما يفدي لكت أبل الله أن يواجه الخدر أو خيره إلي شيئا من كدر لا يتوجه سوى الحدوان لي أبدا وفث بردوان ردا سياتين لخير الباخي من قبل قصد وعباب باخي جر اللحين والمفاسد لا خيري بلا توجيل ذائلا يسوقه الواحد والخهار إلى سواي ولو انقهار ما اللين بالمكايد مها إلى سواي وللخليل خما أعوذ بالإله في الوجود من سياتين وخير جود عشت بربيس الوجود والخدم من كل ما يفدي لسلة الخدم وجود الخدم والبخاء يعصم كل من الثقاء سبت مخالفته تمثلا وقد كفاني در من تمثلا من الخيام بنفسي وجب آمنت إيمانا يخوض للعجب من الخيام بنفسي وجب آمنت إيمانا يخوض للعجب الله موجود خديم باقي له أرادي سبق كتباقي لا تعالى صفات وعده خمسا وستا خط بدت بالوعظة لا تزد وأولاها وفت نفسية ثابتة ومن تفت هيدها لدينا سميت سلبية أددادها قد نفيت آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Adik sentuh Asan, masalah. Yàlla wéral baat bi. Amin barsi. Dina ñaan sa Amin ndeysaan. yu pare rek boobu laa ci. Ndeysaan amiin da nga baax Parce rek. que loolu jara ñaan. Waaw Sëñ Assane ñu doon xam rek nga ci sa wàllum jàng bi.
est-ce que yaa ngi am ñi nga xamante ne ñu ngi si jàppale financièrement maanaam pour nga mën di def ay say coupe yooyu noonu. parce que léegi dara yombatul si Sénégal. est-ce que loolu yaa ngi am ñu ngi si jàppale bu baax. waaw loolu nag moom xaw a nekk gàllankoor bi xam nga ni ma koy waxee sax su ne rek ñun jànkat ndaw yi moom ñu ci bari loolu moo leen xaw a téye sax ba waxtu wi ndax fi ne loo gis moom fi ne dëkk bi looy def mooy na koy def ba ci li ma yàlla jégal émission yi bari nga gis télé yi sax du da ngay jékki-jékki rek ñu wala nga dem il faut que nga am ku la jàppale ba lijjanti ko ba mu leer ñu soog laa woo bu da ngay man rek bareetut bokk nga man rek ñu woo la bareetut loolu xaw na koo sooxeel ndax léeg-léeg sa moyenu bopp ngay dajale da ko ci def ngir yow sa yëf yokku waaye koo xam dafa taxaw nga xam dafa taxaw suñu ginnaaw nga xam dafa taxaw assuré ko nga xam ne yow loo kii mu jàpp ci dëgg yàlla amaguñ ko 100% xëy na nag am na ñu dimbali waaye xam nga tamit nit ki lim lay defal doo ko xeeb waaye ku na xam ne jàng moom daa bari ay rawatina clip dafa mitti li ci boo gisee ren di sax bu ma ko defee benn yoon laa commencé def sooyee moom mu junni gars yi bàyyi leen ma rajas ko ndax daa métti da ngay dem ba da ngay yërëm sax ñoom ñi ngay àndal di répété ndax ñoo xam ni dañ lay jàppale kese juróo leen jëndoo leen nga bëgg a boole xëy na ci waar yi ba guddi ngay masaalik nekkaat fa ba minuit day métti te jampan na mañ leen bu ren bi daal moom bàyyi leen ma rajas ko rek buñ ko fekk waat ak jàmm ñu soog koo waajal waaye wax dëgg yàlla moom métti na moom daal wax dëgg yàlla bu amoon ku ñu jàppale kon mbir mi dina gën a woyof te kon jàpp naa ne kon ba léegi romb nañ fii ndax loolu moom am nañ ci lu wér waaye jàppale yi moom wax dëgg yàlla des na moom am naa nag ñu ngi dimbali moom ku ci mel ni sama maam Cheikh Kane ne ca Angleterre moom tam dëkk Kër Samba suñu maam la waaye moom wax dëgg yàlla mi ngi jàppale bu baax a baax waaye nag it jàngat xasaay moom lu jàppale yi gën a takku doyul nekkul ni sax loo xam dañuy wëreelu di tàll suñu waxo di ñàkk suñu bopp fayda wala dugg ci bureau yi waaye nag waaw kay waaw waaw kay waaw soppe day xam nga soppe léegi moom amoon na bu taxawal moom am nekkoon groupe WhatsApp waaye xam nga groupe bi léegi moom boo ko soo ko taxawal mbooloo mën nañoo di ñëw waaye daanaka bu amee ay weer rek da ngay gis daanaka groupe boobu mën na doxatut c'est bizarre mais c'est la bokkan moom moo daal soññe waaye léegi daa mel ni ci gàttal daa amagoon taxawal moom groupe soppe moo wax dëgg amuñu ko moom xëy na di nga am soppe boo xam ne da lay sopp ngir xaside yi nga xam ne foo jàngee bu ko yëgee sax mu ñëw nga xam ne da ngay gis sax di jàng sax nit romb la sax daal jël téléphone am woote diw saa yi day jàng ñu ñëw gis naa sama soppe am noonu def ba ci safar gi am ñoo xam dañ lay topp wala ñëw di la laaj ba xam foo jàngee yooyu waaye groupe bu dajaloo comme ni sëñ Abdou Faye def nga xam weer wu dee wala samedi bi jot dañuy dajaloo def benn ngoon soppe amagun ko wax dëgg yàlla. xam nga yooyu nag yow mi jàng ngir nga def ci démarche du yomb ndax kaay gëm ma moom kaay ma xaar ma ñëw gëm la da ko gën a woyof te ñun daam nuñu yàlla bindee dañ ñu ne jege sax dañ la koy wax léeg-léeg ni ma maanaam sa dignité dafa xaw a ëpp ba lu bari moo la koy xam waaye dignité du ëpp bu yàggul rek bu ma waxee kilifa gi bu ma tuddee turam mën nañ ko xam waaye dama koy junj kilifa gu amoon doomu tànk ci réew mi rek bu yàggul def nañ ko dem fa waaye dem gaat wa di yàlla ba may dem ñàkk pexe ma fa yóbbuwoon te ña ma fa yóbbuwoon laata may dem wax naa leen lañ fay fekk buñ fa demee wax naa leen ko ñu ne ma yow nii dangaa diis dangaa métti bañ demeet lañ fa jëlee la ma doon wax la ma doon bañ ba tax ma dem fa te man wax yàlla téye naa ci loolu wax ko moom kilifa gi téye sama loxo ma wax ma ne ko ñun xasida leen am moo ñu gënal lépp benn ku nekk ci réew mi ku nekk ndomba tànk moo xam da ngay politique moo xam ne du àdduna nga ku nga mas a fekk sa saa di la yëkkatil yàlla sàkku waaye yow nag suñu kilifa gi kat diw mi kat moo tax ñu ñëw fi moo tax xamuñ ñu lay def leeral ko ba mu leer ba ma ban demee wax dëgg yàlla la ma doon bañ it wax yàlla fekk nañu fa ndax xam nit tam booy waxal dëgg gi rek moo tax man fi mu ne yu bari damay toog rek di xaar si bàyyi lépp suñu tubaab ndax bu ñëwee boppam ci lay daax boo ko forcé man boo baasoon fii ci bunt kër bi dafi jàng moom waxut ma tëdd sama néeg noonu laay doxee moom du ma forcé dara
yàkkamtuuma dara damaa jàpp ne saa bu ma yeewoo rek jàpp naan tey lay baax noonu laay doxee moom ma ko. am na solo bu baax. ñu jógee foofu aussi dañuy dugg rek sa diggante ak yeneen jàngkat yi. yeneen jàngkat yi sax mel ni si ñaar yi. est-ce que yéen seen diggante du am ay loolu moom xëy na mën naa am ci ñeneen de beneen gox waaye Medina gi may yeewoo loolu moom Sëñ Tuubaa suturaal nañ ci moom yaakaar naa koy xëccoo kay doo woo nit bu tëddee nga woo ko mu ñëw ñu jox la nga jox ko mu jàng loolu moom wax dëgg yàlla ñi may dégg ak ñi toog di ma sax xam nañ ne Medina moom suñu borom suturaal nañu moom ku ci jàng sax gars yi yow mi jàngi ñu war laa jàppale maanaam ñoo la gën a bëgg programme am kenn du ci suufu kenn ngir jëri programme am gox bu nekk ku ci mel sëñ Baba mi nga xam ne ñëpp xam nañ li commencé Rue 11 jëm fële mën naa ne moom lañ xam mooy seen ab jàngkat sëñ Baba bu waree jàng ñëpp dañuy ñëw rawat na ñun ñu am rek man teg suñu digg aw ko jàppale ko ñu fa sax jéem woon ab jàngkat lañ sëñ Cheikh Sarr mi noonu bu waree jàng noonu def teg suñu digg aw ji ko sëñ Abdou Faye noonu ak keneen waaye xëccoo moom di yàlla Medina moom sëñ Tuubaa suturaal nañ ci moom amu ci moom waaw xëy na nag yeneen gox am na loo xam tamit dinaa ko boo ma ko mayee dinaa ko jàllale muy lu ma ñor lu bari léegi lool ci suñu jiw bi muy jàngkat yi rawat na ñi tuddee jàngkat ndaw yi man ci laa bokk génnuma ci li xew léegi bari na ci baas yeeg ci bis yeeg dëj yeeg ngénte yeeg ay anniversaire yëpp dañuy xew léegi te ci laa nekk seen biir sañ naa koo wax gàddu sab xaftaan wala sab garam boobu di wër baas yi wala ngay wër bureau yi di taxawaalu da ngay toog sax ñu gàccal ab jàngkat sa kanam yow mi jàng yow da ngay am kersa ndax ñëw ci bis xaaroo ban jox la ngay siif yow jàpp nga ne yow Assane Ndao mi toog siif toog ànd ak yaram dal xam nga loo ko jàppee ak kii daa ragal gëmul boppam yow loolu nga defe jàpp defe ne moom dafa waye di fekk moom dignité la toogaale li nga def yow seexlu na ko maanaam nawu la sax ci ñoo xamante ni ñu ci bari sax ñun ñoo mag ñun ñoo ko waroon def ñun ñu ci génne waaye ñoom ñoo koy def te loolu man maa ko fekkee dund ko loolu lu ma métti la bu ko defee dañ naan jànkat yi ni ko sëñ Xaadim Gueye di waxee rek ni naan ñooñu kenn mënu leen a génne jànkat yi ba léegi kilifa yu bari sax bu bis amee bu cérémonie bi jeexee ñu bari dañuy fàttu ci ndax jàpp na ni am njàng mënatu faa am ndax wayaan géej ci ëpp waaw man nag dëgg boo ko da nga koy wax mu leer wayaan géej ci ëpp te loolu ñun rawat na jànkat yi mbir naa ñi xam ñoom laa yeewoon loolu ñi toog ak ñi fi nekkoon ñoom duñ ko def waaye nag dañ am ñu nekk suñu biir di ko def te moom mitti ma lool te buñ koy wax naan jànkat yi jànkat bu ndaw mel ni man bu bari ko programme da ngay dem dama sëñ Xaadim Gueye waxal boole koog di def dara waaye bu fekkee yoroo dara kat da ngay laajte seen man toog naa ci baas di jàng ak ñaan am jànkat bu ma xam loolu mu ñëw fa toog waaye bi mu toogee ni mu toogee laa xam ne kii kenn wax ko jàng yi daa gis baas bi rek ak rajo yi ñëw man xam naa bu baax xam naa jànkat bu nu wax bi yàgg naa ci bi ma jàngee pare ma ma xam ko siyaare ko suturaal ko yëkkati addi jox ko daan leen nan ko jox mu jàng daal di bàyyi ko fa dem wala lu ko jar loolu moom lu ma mitti la moom lu ma yàgg kaas te il faut que ma jàllale ko nag. am na solo waaw. waaw ñu bëggoon am rek ndax am nga yow kilifa bi nga xamante ne maanaam sëriñ la wala mu nekk kilifa bi nga xamante ne rek yow si jàng moo ko ne. moom saa yu moo xewlee dara rek yow lay woo pour nga toog jàng. waaw am naa ko ndax sama kër sëriñ bi ma yaakaar sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Mourou Dieng këram màggal kasereeb ñoo fay jàng màggal sëñ Mourou Guèye donte màggalu bëccëg la du njàng muy fanaanee ka programme dama dem naa ci dama fay barkeelu ca kër ga njàng bëccëg la moom daanaka rajas la sax am naa sama benn kilifa bu ñuy wax tamit maa ngi koy nuyu ma lay fay muy bu baax ci ñun di ndombo tànk bu mag ci réew mi di kilifa seere ay banque yu bari sama kilifa gu ñuy wax sëñ Daam Njaay Baye Daam Njaay ne fi Faas moo ñu boole woon moom bisam boobu muy def yaakaar naa 2019 la commencé woon at mu jot danañ ca dem bokk ca programme ba ren sax mën naa ne programme ba xëy na ñoo ko mujjee jàng bokk ca muy safoo sunum njàng lool yëkkati teraanga yu bari dafa def ci ñun lañu xewlee bu ko yëgee yëkkati di ñu jàppale ci lu bëree bëri moom
moom wax yàlla kilifa rek boo xam ni mën na si wax ci moom lu bari moom dafa yàlla moom noonu la mel ci ñun ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax xel mën na cee bañ a fàtt nii ni nga toog nii waaye bari na ci ñoo xam ni am na ñoo xam tam am nañ yéene xëy na fañ dëkk seen i dëkk bëgg leen dafaa yóbbu waaye seen doole ndeysaan moo ko matut ñu bari ñoo xam ne dañuy bëgg nga dem seen dëkk lool waaye da ngay bañ a yàkkante bañ koo forcer rek ndax xam nga xasida moom neex na neex goo xam yow mi ko def boo ko xamee boo ko forcer kenn baal ba ki la ko def loo man ko ba saako ko ba ni nga xam ne moom bu xëyee di lijjanti lu mu amee xaalis xam nga da koy ñor na ko lool boo bàyyee ba lim lay def loo ñore ko noonu da koy saf waaye lu ngeen jigee rek bu ko mas a forcer mu bu ko imposé man moom. ah waaye sama idole moom daanaka xanaa dañ koy laaj waaye sëñ Xaadim Géey ndeysaan yàlla na ko suñu borom guddal fanam wéral ay cëram buñ bëggee xasaayit moo tax moom dañuy am kontaan te di wax ci moom ndax bu ngeen toogee lim lay gëmloo man de biñ mujjee toog waxtaan lim ma gëmloo mooy li may wax xale yi laa lay wax njàngi bën na gut boole ko di def dara di liggéey boo jàngiwut la ngay def di nga ci mën a sàmme sa ngor waaye bu bàyyi liggéey bi mukk te moom ma ko waxaat moom dama ko sosal de waxuma ko ngir ñu naan Xaadim xam na ma xamuma waaye moom moo ko wax kon wax gi sosal bi amul moom moo wax loolu te it fekk na ma ca moom laay roy ci lépp nag wax dëgg yàlla ci doxee nag fullaak faydaak dignité lépp moom laa ci roy yeneen jàngkat yi mag ne am na entraînement ak ñoom ku ci mel Sëñ Xaadim Kebe moom it maa ngi koy roy ci benn côté ndax du yàlla jàngkat yi baree ko mag waaye fi mu agsi nii moom tam fulaam faydaam ak gëm boppam ak sellal moo ko may moom it sama mag ju baax la maa ngi koy siyaare bu baax mooy maa ngi koy roy ci côté boobu waaye idole moom jàmbaar ji rek Sëñ Xaadim Géey moom macha allah ndeysaan. mbaa Sëñ Assane bokkoo ci jàngkat yi nga xamante ne buñ leen woowee ci base te ñuy jàng rek en tout cas fàtte ne temps bi dafa war a jàng. loolu boo ñi xam nañ ko ci man gis nga bu may jàng bu dee jàng barkeelu la nii dama naan ko war programme nañ ma ko laajal ñaata minute laa jàng ñii may àndal xam nañ ko bu ma waxee ñaata minute la ma teg sama téléphone fu mu dese benn minute ma ñaan yàlla lekk du ma ne mas na maa xaabaabal du ma ko def de waaye kon de xëy na néew na. xam nga loolu aussi dafa bokk. xam naa li nga wax. xam naa li nga wax de man def naa ci programme yu bari yoo xam noonu la demee nga xam ne man am na jàngat boo xam ne sama xarit la xamante nañ da koo def ba man jànguma dama mujj dem ba borom matériel bi di tikk rajo yi ñu ko ñaan loo muy jàng rek ba ma gisee ñu tikk rajo yi laa soññ ñu ma àndal ñu dem te ko mën naa jàng lool waaye moom tam ndeysaan xam naa loolu daa nekk ca tam te ñi ma àndal duñ ko ci dimbali ndax jàngkat su ne man saa bu ma jàngee ba génn Cheikh Sarr mii ne fa wala Baba wala kenn suñ kilifa yi moo wala genn dinaa ko sa waay kat da ngaa juum bi nga jàngee nangam da ngaa war a jàng nangam da ngaa war a jàng nangam wala da ngaa xaabaabal wala dañ lay wax sa fët waaye duñ la jay ñu moo tax mii dinaa ko fi génne sa fët gars yi bu jàngee ba noppi même Cheikh mii di mel sama mag day jàng ba noppi sax loo ni ma nii loo gis ma ne ko nii te man noonu laa mel man dëgg laay waxal ma noppi man du ma jay ko yàlla bind dëgg wala ma noppi waaye xaabaabal moom bu ma nee def naa ko bariwul de. xam nga loolu tam bokk na ci li nga xamante ne ñu bëri duñ ko bëgg a wax. parce que boo xoolee affaire islam kii ne dafa xaw a doy waar. te yéen aussi yéen a mën a demee ci loolu. waaw souvent aussi ñu bëri dañuy jël micro rek après continuer rek di kii day dem ba même bu fekkee li ngay jàng te day dem ba ñu ne nii day xaw a toog si ñoom parce que Sénégal moom mel noonu. nit aussi buñ la woowee ci kaw. normalement dañu war a am temps bi nga xamante ne boo ko eggee rek dañ lay bàyyi donc aussi ñu bëggoon nga lancer ci on appelle ci sa mbokku jàng. waaw loolu de mooy li ma ci wax léegi rek bu yàggul rek wax naa ko jàngkat bu mag mu toog di jàng affaire bi neex macha allah jëli muy jàng ma ne ko ñaanal xam nga boo nee ko ñaanal nag ki xamul dëgg day jàpp ni moom li muy jàng mu neex moo tax nga ko ñaan loo bi ñu wéetee bi jàngee jeexee ma ne ko xam nga sañ naa laa ñaan loo ma ne ko est-ce que am loo tax lan moo tax man la ñaanal ñu naan la jàngal ma ne ko mënuma xam naa ma ne ko ndaanaan du ñëdd bool yow macha allah
saa boo yàggaangee ñoom ñëpp ñu bëgg a dee boo demee ba yëf yi neex ba kii dag ko foofu beneen yoon boo defee beneen yoon bu ne di way jàng fii dañ koy tokkamtiku waaye jàng xam a bëri dem man moom ku ma déggal doo ko def te man du ma ko def ñi xam na li may wax yàlla xam ne xoolal ba ci suñu daayira bii nga xam ne fi laa bokk di jàng seeni programme sax maa ngi leen di siyaare waale baax xel day fattu sëñ Moussa Mbaye jëwriñ ji muy rue 33 angle 20 diwaanu Mouridine maay jàng dafa am maa koy jàng ba ci gàmm gi jëwriñ saa bu ma toogee te ba neex dama naa maay jàng daayira bi de heure ma lu ma ne jàng dama naa ko ñaata minute laay jàng fu ma toogee bala maa toog dama naa ne ñett il faut que ci laay mën a xamee sax man li ma war a programme jàng ko waaye toog di jàng loolu moom naqari na ma te jàngkat yi ko def waroon ko baax sama romi jàngkat toog nawle yi yow programme bi moom ko dañ laa woo si asar woo Baba Badiane Baba yaa war a jàng nga gis ko mu leen sañ nawle ngay jàng rek ñu ci bari tamit xaalis bee leen ci comme jàng léegi mu njàngam dóor la na mu yàlla jégal da ngay jël génn xasaay wax ca ñaari bu yëg ñu ko fa ñuk jàkkaarloog sëñ si asar xam ne waa daaru maanaam daaru muxti la mu leen sëñ si asar mii kat boo ne daaru muxti lu mu yor jox la ko nga commencé na maam Thierno loolu la ñu war a bàyyi buñ fontoon ni nañ jàng xasida yi te toogi man yooyu moom dama métti loolu te dama ko yàggaas te fu ma dem fu ma génn réseaux sociaux rajo yeeg télé yi fu ma dem dama koy wax dama naqari lool ñu loolu lépp da ko war a dag ñàkk liggéey dañ liggéey te bàyyi la ñuy def. ñu bëggoon aussi ci jàng ginnaaw yaa ngi jàng saytu Serigne Touba yaakaar naa am na ci téere Serigne Touba yi partie bi nga xamante ne neex na la trop te yow leer na la xam nga bu baax Serigne Touba li ñuy wax ñu bëggoon rek bu fekkee ne am na ñu bëggoon nga décortiquer ñu foofu li Serigne Touba di wax foofu am na yow li jàngal waaw foofu nag moom xam nga suñu jàng moom maanaam damay faral di wax ne man bu doon sori àll moo tax ma doon jàngkat moo ko doon wax dëgg yàlla Serigne Touba nag buy tànn jàngkat du xool ka jàng ba ne ar ba boo ko xoolee ci ku mel ni Serigne Dame Kane ca dimar maa ngi koy siyaare ñi xam nañ ko ni mel ci alxuraan mel ko ci xasaayit bu fekkee jàng maanaam moo tax a doon jàngkat kenn du ko man waaye man ca daaram di jàngale man it wax dëgg yàlla sunu jàng soriwut xam naa daal xasida yi moom yëpp laa bëgg. mais am na peut-être même bu fekkul ci xasida yi sax am na fi nga xamante ne maanaam waa nga dégg ci. waaw wolofal yi maanaam ci wolofal yi am na ci wolofal boo xam ni maa boobu moom war yàlla marqué na ma lool muy wolofal bi ñu wax boroomam ndax dama cee gis sama bopp sëñ Moussa Ka dani sëñ Tuubaa day fekk ku ñëpp xeebal ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko moog boroomam di fekk ku mel ni man jàngut liggéeyut mu seexal ko sol ko xam-xam moog boroomam di fekk murid bu def ba tilim bu furul ba mu fóot ko ba mu set dafa la boroomam ña xam yàlla ak ña xam yonen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaawaar boromam ña xam yàlla ak ña xam yonen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam xam yàlla ña xam yonen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam te wax ji moo ko wax ba ko noon yo yóbboo fut yi nget wax ji moo juyoog boromam ca géej ga la lambe yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leere xay bu ya naan boromam ca géej ga la Bamba dax saytaane ki gaayam bu nuy maaj muy taxaw faratay boromam ca géej ga la Bamba moome mbootum kun ci baatin bu noon ba fa bee kono muni kun boromam ca géej ga la teggee ndambi xam-xam ba fa yor àll way xalim ak boromam baag ci yàlla
àgg ci ngën gi yonnen ñu soppi ko soppi lépp muy boromam saxal foofee jaari bakkan ci ay at di boole tëgg ak julleek weet ak boromam ba faf sey mel ni suukar far ci yonnen di moom mi moom ci baatin cey boromam ñu bokk ko fal tofal ko ngërëm mu fappun ñu wam maturu ya jox ko mu jox boromam di kenn ko ñepp xam foofee ci baatin tubaab ya di bañ sëriñ sa di yéem boromam mu faf dib jant tiim dépp duniya di taalif téere yu sellal boromam malaaka ya seerapal ga moom fa diiwaan fal ay xutbu yuy dee ak boromam baraala fa am ci peyara si baatin ñi di soog daawaan te mooy jaasi boromam di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal ko sol ko xam-xam mook boromam di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal ko sol ko mam di fekk murit bu def bu tilim ba firul ba mu fóot ba mu set tofal mboolam boromam di fekk ku ñépp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñépp fal ko mook boromam ndaxam ji waay ndaxam ji waay ndaxam ji waay yu koy yonnen la lamba mu ne fulalem gëneelem yek boromam fu ñu raaseeti jant ba dem ba njoloor ti leerel yépp gox di kunuy boromam fu ñu raaseeti waaju mel ni mbër woyaf na ca kaw te diis na ca biir boromam fu ñu raaseeti jant bu dem ba njoloor tey leeral yépp gox di kinul boromam fu ñu raaseeti waajoo xam ni buy wax ku nekk di lox di làqu kudul boromam fu ñu raaseeti waajoo xam ni bu jogaadu geesoo day romb dërëm ye jëm ca mbirum boromam fu ñu raaseeti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boromam fu ñu raaseeti kuy gis ahlu badrin di ànd ak ñoom di deyaaleeg boromam fu ñu raaseeti waajoo xam ni buy way araf bu mu def araf di ca bég boromam fu ñu raaseeti waajoo xam ni fu mu teew ku wap mu faj ku dee mu yëgal boromam ku bañ bépp xutbu bay raasi boromam di gis bu ni mel ci ji jamonoy boromam di gis bu ni mel ci ji jamonoy boromam yu gis bu ni mel ci ji jamonoy boromam adi Sëriñ Tuubaa amin amin parce que ñu jëf ci man bi nekk ci mashallah vraiment ñu leen doon fi sax di parce que li may wax rafet na
lool te woyu la si neex na trop dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak sa mbokku waaw kay sëñ Modou kon noo ngi tàggatoo comme ni ma ko ubbee woon rek di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko fi suñu borom doole yàggal lool Mbàkke ba ay yéeneem mu àggale ko ci toolu sëñ Tuubaa bi ndax sunu sag la ñu murid yëpp ñaanal ko ko di siyaarewaat sama jëwriñ sama bunt sëñ Tuubaa rek yàlla na ko suñu borom yàggal sëriñ Modou Bousso Dieng Mbàkke suñu yaakaar yàlla suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci suñu ci barkeem di siyaare suñu wasila suñu Murtada mu sëñ Modou Bousso Dieng suñu borom yàggal ko fi lool di siyaare comme ni ma ko waxoon rek sama maam yu baax yi nga xam ne ñu ngi toog di teewee jotaay bi li tax ñu gën a waggar suñuy kàddu di leen ñaanal tànk yi ñëwee ba yi ñuy dellu yëpp yàlla na ko suñu borom def ak yiw siyaare si Abdou Sarr mi moom it di ku baax di siyaare soxna Degen suñu jigéen bi ñu dëkkal nga xam ne moo ne ci waañ wi moom it ndeysaan di nit ku baax ci ñun di siyaare borom këram comme ni ma ubbi woon léegi rek sëñ Dam di siyaare mboolem fu waay nekk rek te sol sow daal te lislaam tax laa jóg digg ci kilifa diine yi sëñ Bay Si Mansour Tiwaawan Laayeen Ñaseen Ceneba Gunta bàyyiwoon fenn ñu ngi siyaare ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaanal suñ borom def jàmm ci réew mi di ñaanal bépp jànkat xalaat boo xam ne yaa ngi jaar ci yoon wi fa nga bëgg ak ci xasida yi yàlla la fa suñ borom àggale ci barke xasida sëñ Tuubaa ñoo lay siyaare baax sëñ Modou yow it di siyaare sëñ Abdou Faye suñu mag ak jërë ngeen jëf jërëjëf mbokk